xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diop di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Tabaski Ngom daal di nekk benn ci dossier yi nga xam ne moom moo sabab actuellement ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi daal di nay am lu bees concerné dossier boobee coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Tabaski Ngom ginnaaw ba waa CENTIF nemmeeku woon ay transactions yu douteuses yi nga xam ne da ko doon amal jëmale ko ci xaalis boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk li ni mel daa sababoon ñu téye woon ko daal di koy teg loxo daal di koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal di ko doon toppee détournement de deniers publics ak blanchissement de capitaux. kookee di Tabaski Ngom nag ginnaaw bañ ko tegee woon loxo jëmale ko si li ni mel dafa tiiñaloon taxaloon bu baax a baax kii di Moustapha Diop ndax kii di Tabaski Ngom dafa xamaloon enquêteurs yi que ne Moustapha Diop ginnaaw bañ daan amal campagne électorale ñeel élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal kookee di Moustapha Diop moom moo ko leboon lu tolloog 700 millions de francs CFA daal di koy gëmloo que ne bu ñu amalee campagne électorale ñeel élection législative anticipée ñu daan amal ci réewu Sénégal bis bu nekkee akub député dina ko daal di delloo 700 millions de francs CFA yooyee ndax daal dinay am benn kër boo xam ne biir Almadi la daal di nekk te njëgam ci 2 milliards la daal di toll waaye nag kii di Tabaski Ngom ne ginnaaw ba mu lebalee kookee di Moustapha Diop 700 millions de francs CFA yooyee la gëjoon a dégg gëjoon a gis kii di Moustapha Diop ginnaaw bañ ko falee daal di koy tabb akub député biir assemblée nationale ci réew mii di Sénégal nee nag lu sababoon mu nangu woon jël xaalis bu toll ci 700 millions de francs CFA daal di koy jébal kookee di Moustapha Diop moom mooy que ne kii di Moustapha Diop da doon génn ak moom te da koo diggoon que ne dina ko daal di takk waaye tamit ne kookee di Moustapha Diop da doon jëfandikoo ay sëriñ di ko doon liggéey te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Moustapha Diop lépp lu mu ko diggoon ngir mu daal di koy def moom da ko doon def te sax du ci doon ànd ak sagoom waaye tamit kii di Tabaski Ngom yemul woon si li ni mel daa waxoon que ne xaalis bi nga xam ne moom la doon jël di ko doon jébbal kookee di Moustapha Diop am na yoo xam ne da koo jëloon daal di koy jox ñaari sëfooru Moustapha Diop ne ñooñee ñoom ñoo doon ñëw di doon récupérer xaalis bi ci moom di ko doon jël di ko doon jébbal kii di Moustapha Diop waaye tamit kookee di Tabaski Ngom waxoon na tamit que ne kii di Momadou Ba nekkoon directeur général bu Aproxi kookee tamit moom da koo jébbaloon xaalis ngir kookee jël ko daal di koy jébbal kii di Moustapha Diop ne xaalis boobee mu jël daal di koy jébbal kii di Moustapha Diop ci circuit boobee la doon jaar di doon dem ci loxoom ginnaaw nag ba Tabaski Ngom yëkkatee woon kàddu yooyee ba noppi li ni mel moom moo sababoon enquêteurs yi njëkkoon a daal di convoqué kii di Momadou Ba mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu Aproxi te kookee di Momadou Ba moom ak kii di Moustapha Diop mosuñoo daal di neexoo ndax kii di Moustapha Diop moom moo nekkoon kilifaawu kii di Momadou Ba waaye nag seen relation musuta daal di neex ba kookee di Moustapha Diop bëggoon na koo daal di dàq ñaari yoon waaye nag kii di Momadou Ba ginnaaw ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi dafa daal di weddi bépp kàddu bi nga xam ne kii di Tabaski Ngom yëkkati woon na ko daal di koy jëmale ci xaalis bi nga xam ne kookee di Tabaski Ngom da koo jëloon daal di koy jébbal moom mee di Momadou Ba te Momadou Ba jëloon ko daal di koy jébbal kii di Moustapha Diop kii di Momadou Ba donte moom ak Moustapha Diop duñ doon laale waaye nag ci coow loolee dafa setaloon kookee di Moustapha Diop ba mu set wecc daal di xamal enquêteurs yi que ne moom musta jot 0 franc bu daal di bàyyeekoo ci Tabaski Ngom te mu daal di dal ci ay loxo Moustapha Diop ginnaaw loolee tamit enquêteurs yi dañoo owoon ñaari chauffeurs yi nga xam ne ay chauffeurs Moustapha Diop lañ daal di leen di laaj ndax kii di Tabaski Ngom mus na leen a daal di jébbal akub xaalis boo xam ne dañ ko jëloon daal di koy jébbal kii di Moustapha Diop si li ni mel tamit ñaari chauffeurs Moustapha Diop bi lu ñu daal di wax enquêteurs yi lu leer la te moom mooy que ne kii di Tabaski Ngom mosu leen a jox 0 franc boo xam ne ñoom jël nañ ko daal di koy jébbal kii di Moustapha Diop li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne bépp xeetu tuuma bi nga xam ne Tabaski Ngom jëloon na ko daal di koy teg ci ndodd kii di Moustapha Diop ginnaaw ba enquêteurs yi amalee akub enquête daal di koy jëmale si li ni mel dañoo daal di gis que ne loolee ay waxu kese la waaye amul akub preuve bu concrète donc kii di Moustapha Diop
boo moytul ci benn dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi te muy coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Tabaski Ngom yoonu réewu Sénégal dina ko ci daal di blanchir ndax bépp xeetu tuuma bi nga xam ne Tabaski Ngom jëloon na ko daal di koy teg ci ndoddam xeetu tuuma boobee ginnaaw ba ko enquêteurs yi toppee dañoo daal di gis que ne ay sos kese la waaye réalité bi leneen la daal di doon. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo